rahim barke borom Tuuba réew mi na ngeen yeewu gaaw takkaay ci lu bar jëm ca bis bu mag ba nekk weeru safar réew mi na ngeen yeewu gaaw takkaay ci lu bar jëm ca bis bu mag ba nekk weeru safar jugal sa jóg jot na tafee te saw na xar bis bu mag ba ñëw na moo di weeru safar Ahmadu nee na màggal lay far su naqar ci suni xol ak suni kër weeru safar màggal gi moo waral murit fàtte na xar moo sababoon tukkeem ba fii soori safar bu demutoon wallahi kon dara du jar ñu yees ci dumbi bun goree fonku safar moonu musal suusa ki jar buddu ko nag moom bis bu set ñuy mosi yar nan santati borom Tuuba bu wér ta sax ci sopp ko to koy fonkal safar nan santati borom Tuuba bu wér ta sax ci sopp ko to koy fonkal safar xol bu ko sopp booba xol du yëg naqar laaj ko ña jëf tuuti ja bis ba fii safar joxe ba jeexal xol ba fees ak mbégte far borom Tuuba képp ko am jarul di wër ku mënta am ganaar di wut gëléem di tër borom Tuuba ko jar di sant bay sabar tegoolu diis lo attanul ba yori bor borom Tuuba dong ko jar man du ma nar nan jéema góorgóorlu ta jéema dooni gor gore di mooy def la nga man 18 safar wala nga jiital lenn dor cee teg safar wala nga def ca loo defut woon ci safar wala nga yëkkati sa bis sonn ca far coono bu raw la nga dajoon 18 safar borom Tuuba ñu moom tali nan koy nafar fàtte ko mooy waral di wut lu dul safar borom Tuuba ñu moom tali nan koy nafar fàtte ko mooy waral di wut lu dul safar bu doon dañuy jaay moo nu jënd ba nu jar kon moo ñu moom fam ñu joxañ moo di safar ku nekk kam yilif na koy yee ca fajar joxañ ka tool ya suni tool moo di safar kun yee ca jël nga jug ta dat bi dënti far kun bun ta dat jugal ta wàcc 18 safar bur yàlla jox na ma lu baaxoon fii safar kon boo ko fonkee am lu baax bila safar jaxal ta sayri fa ko xajjin dafa leer yoolub jihaad xaj Makka lépp a ngi safar jaxal ta sayri fa ko xajjin dafa leer yoolub jihaad xaj Makka lépp a ngi safar yaqa idan li duna kasbin wa safar muxjila kasbin wa silaaxin fi safar lim nu defal ci bis bi raw na fakkuteef nga nee li màggal rëy na lool ci ku ko yor ya marhamani an muadin wa safar wa qaada li quyuruhu minu safar muccal ma cib noon yaa ma tàggaleek naqar wa mat nga yiwi jox ma fi saari safar bu dul ko nak dem gi wolof tabbi saqar tali lu wér la kon gore fonku safar billahi ñoo yay teeru woon lu dul safar moo tax ñu xam rajab wa saaban tey safar billahi ñoo yay teeru woon lu dul safar moo tax ñu xam rajab wa saaban tey safar laylatu mawlidun nabi 18 safar moo tax ñu koy dundal di mawlud ba fajar yal ba nu dégg ci guddik laylatul xadar rayum bi tax 18 safar la gën a xiir nafar taxaw fii waxti màggal dafa war bi jëf waree màggal dañoo fegal naqar te ñaan borom Tuuba borom 18 safar
kattanu jëf ba jot mbégam 18 safar te ñaan borom Tuuba borom 18 safar kattanu jëf ba jot mbégam 18 safar te ñaanalat bépp murit na ñépp wér ku nekk am lu kawe njortam fi safar amina ya rabbi bi haqqi su safar tukki bu mel ni dootu am weeru safar yurin Ababakar te jël ñaanal bu wér ki tax nga mos neexitu màggaluk safar sang ba sañ Mor Sekk yal na yàgg wér jaali ba toog màggal gi rek moo ko ñor Cheikh Muntaxal Basiiru yàgg lool te wér mbégum murit yi feeg ñu ne ci safar Cheikh Muntaxal Basiiru yàgg lool te wér mbégum murit yi feeg ñu ne ci safar subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. yow mi seetaan seen bi sa abonné go dañ lay ñaan nga abonné wu ngir nga abonné wu yomb na da ngay bës abonné bi bës kolos bi lépp yomb bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyi ko